ne définit pas l'alerte. Mais il faut dire que l'alerte résulte bien de l'article 1er. Et elle invoque un arrêt du Conseil d'État français de mars 1995. La réponse que je voudrais lui apporter est assez simple et claire. Si la jurisprudence a cru devoir définir l'alerte, c'est certainement parce que la loi n'a pas été assez claire. Si la jurisprudence croit devoir donner une définition d'une notion bien précise, c'est parce que justement la loi soit ne l'a pas fait, soit l'a fait insuffisamment. Et de ce point de vue donc, maanaam li mu wax ni alerte leeraluñ ko ci sunu loi bi wax benn dogalu Conseil d'État français maanaam benn ëttu attekaay bu nekk France boo xamee ni bii si yi gën a kawe la bokk ni mars 2025 bi passé dafa leeral ci dogalam parce que ñoom dañuy atte ci dogalam lan mooy alerte ma koy leeral ni su fekkee ni kuréel boobu dem na ba jàpp ni war na leeral alerte bi moom mooy loi bi maanaam yoon bi français yi tëral ci loi boobu leerul walla defuñu ko donc te ñun jàpp naa ni article 1er de la loi bii ñu leen di ñaan ngeen voté ko leeral na ko ci lu am solo waaye dama koy sant bu baax a baax ndax contribution la ndax arrêt boobu mu wax xaw ma ko woon donc day yokk ci man dara te dama ko ciy sant di ko ci gërëm. Le député Guy